maman dafa bëgg jàng ji matu ko mu ngi ni légui dafa bëgg na jàng ji matu ko fuma lugar ko quoi mais nak ndaysan boko xolé xamni amna lu yalla def ci mom mais bëgguma jàng ji matu ko ndax bu ko maté baxul nekku lu gën ci mom kon légui dama wax mom buñ ko mat fu ko neex nak légui mën na ko faté addu yépp diko sétal légui da ngay bayyi deng mo do ko séyé parce que la ni sétal djim la xol wala xol grand terme ni grand am terme ni am terme terme dafa dox sabaram bi wala Yalla am nañu mu may nak waaw yalla ngay may yalla fo ko dulit